nuubal la nujuumun bi deew sa ful weer sëriñ Fadilu mooy weer wi leen di jox leer ba nuubal la nujuumun bi deew sa ful weer sëriñ Fadilu mooy weer wi leen di jox leer ba nuubal ku am jaamu moomu ku wér moomu ku am xéwal moomu ku am sutura moomu ku ko sàpp sa mbéy jóg leen njëkkal sëñ Fallu jël ko jóg leen dindi jóg leen loolu mu leen ko fay de jóg leen moo ne leen woon dama leen di boole ci sax xam moo gën a sax jërëjëf sëñ Fallu waaw na daw nag day daw nag sëñ Fallu jar na ko de jërëjëf sëñ Fallu jaaraama sëñ Fallu jërëjëf sëñ Fallu dëgg la sunu soxna jaara sunu soxna jaara doomi soxna Awa Buso sunu soxna jaara sëñ Fallu jar na ko jaaraama sëñ Fallu jërëjëf sëñ Fallu wax leen jërëjëf sëñ Fallu jar na jóg leen di jukkal sëñ Fallu jar na ko weer waa nga ne sëñ Fallu jar na ko booy garab buubal sëñ Fallu jar na ko de jërëjëf sëñ Fallu wax leen jërëjëf sëñ Fallu jaaraama sëñ Fallu jërëjëf sëñ Fallu jaaraama sëñ Fallu wax leen jërëjëf sëñ Fallu jigéen ñi dem leen ci ginnaaw góor ñi soxna si jigéen ñi nañ dem ci ginnaaw góor ñi mooy ndigal li sëñ Fallu jar na ko jóg leen jukkal sëñ Fallu jóg leen jukkal sëñ Fallu jërëjëf sëñ Fallu jërëjëf sëñ Fallu jërëjëf sëñ Fallu wax leen jërëjëf sëñ Fallu jóg leen jukkal sëñ Fallu jaaraama Cheikh Modou Fadal waa leen góor waa leen góor c'est Cheikh Modou Fadal wax ngeen dëgg de jukkal seen maam jot na de jukkal seen maam jot na de lu la mooma lu baax mooma lu yees mooma ak jàmm mooma ku la mooma ak teraanga mooma jaaraama sëñ Fallu wax leen jaaraama sëñ Fallu wax leen jërëjëf sëñ Fallu jërëjëf sëñ Fallu ak jàmm mooma ak teraanga mooma ak xewal mooma bu ñu naan wax leen jërëjëf sëñ Fallu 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 jaaraama Cheikh Modou Fadal jóg leen ñu màggal sëñ Fallu jóg leen ñu sant sëñ Fallu jóg leen ñu sant sëñ Fallu sëñ Fallu wax leen jërëjëf sëñ Fallu jërëjëf sëñ Fallu jërëjëf sëñ Fallu jërëjëf sëñ Fallu jaaraama sëñ Fallu jërëjëf sëñ Fallu jaaraama sëñ Fallu jërëjëf sëñ Fallu jaaraama sëñ Fallu sëñ Fallu jar na ko jóg leen jëkkal sëñ Fallu borom bi nekk sama xëy na jërëjëf borom bi nekk sama xëy na jërëjëf jërëjëfati Sëriñ Fallu parce que Sëriñ Falilu weer wi feeñ na sant Cheikh Mamadou Fadel borom Kazu Rajab jërëjëfati Sëriñ Fallu waa indi génn leen marché dem ba digg si Sëriñ Fallu Mbàkke ga jërëjëf Sëriñ Fallu jërëjëf Sëriñ Fallu jërëjëf Sëriñ Fallu Lamp Fall Baye Fall jërëjëf Sëriñ Fallu jërëjëf Sëriñ Fallu jërëjëf Sëriñ Fallu jërëjëf Sëriñ Fallu Lamp Fall Baye Fall jërëjëf Sëriñ Fallu Lamp Fall Baye Fall jërëjëf Sëriñ Fallu Baye Fall Baye Fall Baye Fall Baye Fall loolu la jaaraama sëñ Karim Baye Fall jërëjëf Sëriñ Fallu jërëjëf Sëriñ Fallu wax leen jërëjëf Sëriñ Fallu wax leen jërëjëf Sëriñ Fallu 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 jaaraama sëñ Fallu jërëjëf sëñ Fallu jaaraama sëñ Fallu jóg leen ñu jukkal sëñ Fallu borom ndox yi seen ndox yi nañu def ci matériel bi soo daan leen ndox mi ngeen di sotti jërëjëfati Sëriñ Fallu parce que Sëriñ Fallu bàyyi leen ndox mi ngeen di sànni foowuñu dañuy sant Sëriñ Fallu waaw loolu da ngeen ko xamee loolu dañuy sant Cheikh Modou Fadel borom màggalu Kazu Rajab weer wi feeñ na bàyyi leen ndox mi ngeen di yàq jërëjëfati Sëriñ Fallu parce que Sëriñ Fallu weeru màggalu Cheikh Modou Fadel Mbacké feeñ na Kazu Rajab ak jërëjëfati Cheikh Modou Fadel parce que Sëriñ Fallu parce que Sëriñ Fallu
ko ci Serigne Fallou parce que jëfe Serigne Fallou. kenn leen di sant Serigne Fallou. jërëjëf Serigne Fallou. jërëjëf Serigne Fallou. jërëjëf Serigne Fallou. jaaraama Cheikh Modou Fadal. lu am maama. jërëjëf Serigne Fallou. jërëjëf Serigne Fallou. jaaraama Serigne Fallou. may leen ko mu dellu may leen ko. dëgg la dëgg la mooy leen oto bi mooy leen oto bi moytu leen oto bi moytu leen oto bi moytu leen oto bi yéeg leen ci gasoil bi yéeg leen ci gasoil bi yéeg leen gasoil bi may oto bi yéeg leen ci gasoil bi. jërëjëf sëñ Fallou jërëjëf jërëjëf sëñ Fallou jërëjëf. jërëjëf sëñ Fallou xale yi nañu yéeg ci territoire bi xale yi nañu yéeg ci territoire bi xale yi ñi ànd ak gone yi nañu yéeg ci territoire bi xale yi. jërëjëf jërëjëf sëñ Fallou jërëjëf sëñ Fallou jërëjëf. sëñ Fallou tey aman mbégte lool ci weer wi nga xam dugg nañ ci tey muy weeru rajab di weer wi nga xam ne ñun waa Kër Sëñ Fallu awuñ lu dul moom dañ koo namoon lool nag balaa nag bu ñëwee faaw ñu wane suñu mbégte ren nag ñii lañ yëgee mbégte li moo tax ñu koy wane noonu. salaamaaleykum wa rahmatullah dañuy sant Cheikh Modou Fadal rek ndax amuñ lu dul moom moo waral bu bis bii nga xamante ne mi mooy bisam bi di ñëw ñu bëgg koo tàmbalee nii rek jóge dëkkam ba nga xamante ne bii ne Serigne Touba jox moo ko joxoon ndigal pour mu sanc ko ne woon ko ne leen fa bu jumaa ji yeggee ngeen di julli si ci jumaa ji loolee nag biñ ne guddik benn fan gi ñu fas yéene dox sant Cheikh Mamadou Fadal tàmbalee ko ci dëkkam boobee jëm fa nga xamante ne bii ne fa la yeggalee liggéeyub Serigne Touba bi te mooy ca jumaa ja kon nag ñoo ngi àndandoo mbooloo mépp di dox doxum mbégte sunu xool daa sedd ba mënuñoo wax waaye nag sant Cheikh Mamadou Fadal rek jërëjëf jërëjëf. Serigne Fallou moo gën ñëpp toobal yàlla moo man ñëpp moo gën ñëpp Fallou moo ab sarif moo yaatu moo tari ngor leen laajal Modou Mbaye yor mu ñu suuf te Fallou yaatu toobal yàlla moo man ñëpp moo gën ñëpp Fallou moo ab sarif moo yaatu moo tari ngor leen laajal Modou Mbaye yor mu ñu suuf te Fallou yaatu yàlla moo man ñëpp Fallou moo sañ a doon moo gën ñëpp kay mbiram dëgg la sant Sëñ Fall rek sant Sëñ Fall rek kese mënuñoo wax leneen wun Sëñ Fall dañuy sant Sëñ Fall rek. Sëñ Fall lu mu la defal Sëñ Fall lu mu la defal Sëñ Fall lu mu la defal. waaw dañuy jooy dimbali ma dañ koy sant rek mënuñoo wax. ok sant Sëñ Fall rek xanaa delloo ko njukkal waaye Sëñ Fall kenn mënuñu koo fay moom ba mënuñu koo sant ba fay ko dañuy sant Sëñ Fall rek ba ay laa win baxti daal nañ sant Sëñ Fall rek Sëñ Fall lim ñu defal mënuñu koo wax lot lamiñ lot na ci moom suñ deret sax mënu koo wax sant nañ bu baax a baax sant Sëñ Fall rek. yañ ña fa teewoon waroon nañoo raam te jébbal la kurus yañ yoroon di saw jaam di labbayka tanaama rabban wa sala ne waa makkata daanan la nuy si layla diyaatuka mimman la zaaru wa tuuba lahum ba'da ma jaaru diyaatuka mimman la zaaru
fa tuuba lahum baxda ma jaaru fa daa il sëriñ Fallu luy ramoo jaam amul cam su ko lamboo ci yoonu lislaam ca xar baax yi fi Cheikh Bamba daa xarey baax li Cheikh Fadilu Mbàkke yi xaraate ay baax sa xam-xam bi nga lamboo xajul ci ay saar ku déggoon li ma xam ne yaa di muxteer fu yuudaatu ka faddat li man laanu aya barulu min li man daanu xanaa yaa di wurus mbaa dogiitu yaa xóot ku déggoon li ma wax xam ne mbir yi lee xóot woyof soyu ta ànd ak baara sew diis sa ndey togg sa baay fat ma neefu laa siis lewet dommu ta ànd ak di doomi jàmbaar nasal ruuyi toom mat na yaa ji njàccaar sa néeg maam ye sëriif lañ te neefu lay maam sa baay jant sa ndey weer marax bayay daam ca meenam asanek moom Useynu ngay siit seleng lul manu maalim li waru ci say xeet mu soobee la ko nampal ma neefu laa kooj amoo rax bu la ñaawal amoo ku ñuy tooñ ajaaib yi nga bokk ak Sëriñ Tuuba balaa feeñ dañu feejug ba tat bi Tuuba na buur yokku sunu fan ba buñ jugee raam te wom mat ña fi daa xentu yoonu lislaam ma feeñal fi Sëriñ Baara Mbakke Cheikh Bamba jiital ko moo ni rabbi yàlla ngeen ni boole ci ginnaaw la sëñ Fallu mooy tàmbale ñoom jukkal Serigne Fallou mu ne la jukkal Serigne Fallou
sëriñ bi nee na asalaamaaleykum wa rahmatullah. ginnaaw bi ñu sante yàlla. ginnaaw bu ñu sante yàlla. julli ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. julli ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ñoo ngi doole yeesal suñu njëbbal ci Serigne Touba. ñoo ngi doole yeesal suñu njëbbal ci Serigne Touba. ci kaw loolu nag. ci kaw loolu. ñu ngi jiital ci nuyoo bi. ñu ngi jiital ci nuyoo bi. Serigne Aboul Baraka. Serigne Aboul Baraka. bi nga xam ne. bi nga xam ni. moo fi Cheikh Amadou Fadal tey. moo fi Cheikh Mouhamadoul Fadal ci kaw suuf. ñu ngi jël nuyoo boobu yëpp nag. ñu ngi jël nuyoo boobu yëpp nag. teg ko ci loxol soxna Maam Mati. teg ko ci loxol soxna Maam Mati. ak soxna Maam Fati. ak soxna Maam Fati Juma. ñi nga xam ne ñoo teew ci jotaay bi. ak soxna Mbène Kër Ñang Sofi. ñi ak mboolem waa kër Cheikh Amadou Fadal yi toog. ak mboolem njabootu Serigne Falilou gi fi teew ci jotaay bii. wax nga delloo njukkal Cheikh Mouhamadoul Fadal ndax jëfam ci digganteem ak Serigne Touba jëfam ci digganteem ak jaami yàlla yi nee na loolu moo sababoon tey ñu jël jotaay bii ngir dox nit ñi dëkk ba nga xam ni Cheikhul Khadim moo joxoon ndigal Cheikh Mouhamadoul Fadal Mbacké ngir mu sanc ko ñu doxe ca dëkkam boobee fekk si Cheikhul Khadim ci biir jumaa ji ngir delloo njukkal ak Cheikhul Khadim nee na loolu ak cant rek la ak cant rek nee na bu wuutee ak ndamu kon cant ga des na nee na ndamu wute nee na dañuy sant di Cheikh Mouhamadoul Fadal nee na day doog a door nee na àjjana la jëm dañuy sant di ko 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 sant ba amal xiyam ndax moom nee na moo defal Cheikhul Khadim loo xam ne nee na lépp gis dañ nañ seen bët nee na lu njëkk li nee na mënees na cee teg tànk muy fii nu taxaw di jumaay Tuuba nee na loolu rek nee na buñ ko tegoon ci taabal bi nee na Cheikh Mouhamadoul Fadal rew ci ñëpp ak yeneen ak yeneen ak yeneen kon nag nañ sant rek noo ngi sant rek ci turu sëti Serigne Fallilou yëpp nee na xalaat bi nga xam ni soxna Ndeye Mbacké moom Cheikh Abdoul Fatah joxe na ko ak mbooleem njabootu Serigne Fallilou gépp kon nag la sëñ Baye Diakhaté wax Cheikh Mouhamadoul Fadal Mbacké nee na ñu Serigne Baye génn nee na ñu Serigne Baye génn di ñu ñaanal waaye nag la sëñ Baye Diakhaté waxoon Cheikh Mouhamadoul Fadal nee na bu kenn jug